asalaamaaleykum très chère communauté gars yi dal jàmm sa canal Family 221 TV comme ni ñu koy faral di waxee rek nee naa leen bu ngeen gisee ba kontaan xam ngeen ni maa ngi chronique ci li nga xamante ni mooy mbalax maa ngi chronique ci li nga xamante ni mooy la musique typiquement sénégalaise comme ni ñu koy faral di waxee man xam naa ne je fais partie de l'un des chroniqueurs yoo xamante ni dañuy wax ci mbalax mais c'est normal parce que suñu pas-pas la war a doon promouvoir li nga xamante ni mooy musique mbalax au delà bien que dañ def chronique ci rap bien que dañ def chronique ci yeneen domaine quoi tey on va parler de showbiz on va parler de musique on va parler de mbalax mais ñu intéressé ci benn artiste boo xamante ni c'est une femme boo xamante ni man je l'estime bien franchement parlant man je l'estime bien et damay wax ni que war nañu cette nouvelle génération bi jug di grimper war nañu jël baax exemple ci nga xamante ni mooy Aïda Samb la belle Aïda Samb la charmante Aïda Samb la talentueuse Aïda Samb mu ñëw indil ñu single bu bees tàkk tuddee ko looy xof mu nekk thème nee naa leen produit bu génnee bu amee thématique rek man damay kontaan dama ciy sawar chronique quoi looy xof mu nekk benn thème bu important mu wax ci mbirum mariage wax ci mbir ñaari nit yoo xamante ni ñoom ñoo nekk si duñ ko jàngatee rek mooy ni que ñaari nit bu ñu nekkee ku góor ki jarul buy xof warul am lu muy xof warul am lu muy ragal ci liñ ko mën a waxee warul am lu muy ragal ci dem ñaan ki nga xamante mooy ki mu nekkal pour mu mën a doon soxnam quoi je pense bien que ci tënk bu ndaw rek loolu luñ mën a jàpp ci looy xof quoi kon boog sama gars yi Aïda nee na buñ xof koo ci nekkal mu yàgg demal ñaan ko te xam ni war na mën a doon sa soxna ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy vidéo bi quoi décor bi comme tàpp Aïda Samb elle assure nee naa leen toujours elle fait partie moom des artistes yi nga xamante ni suñu façon de colin suñu aada suñu culture suñu cosaan da koy propulser toujours au devant de ces clips wala vidéo yi nga xamante ni mu ngi koy génne quoi et c'est normal parce que c'est un gawlo c'est normal aussi c'est une femme boo xamante ni moom elle se considère africaine elle se considère sénégalaise et c'est une femme boo xamante ni tamit toujours da ngay sentir ni que dafay incarner li nga xamante ni mooy la culture sénégalaise mooy les bonnes mœurs ci ay produits quoi moo tax ma ni c'est une référence et c'est une femme boo xamante ni man je l'estime vraiment bu ngeen xoolee vidéo bi fi ñu ko tourné man ça me renvoie vers les îles Fadiouth je pense pas xaw ma ndax foofu la am exactement wala mais ça me renvoie vers les îles Fadiouth quoi juste pour wax la ni que rek artistes yi il est temps maa ngi koy gis nag ñu ngi ciy def jéego yu am solo côté traditionnel bi nga xamante ni léegi ñu ngi koy mettre au devant de la scène gis nañu wax barke démb le Golden Boys le Faramareen Wurs version acoustique version afro bi bu clip bi da nga koy seetaan di sentir sa bopp ni que yow tu es africain da nga koy seetaan di sentir ni que yow tu es sénégalais yaa ngi ci milieu yaa ngi ci environnement wu li nga xamante ni mooy une société typiquement sénégalaise je pense que Aïda Samb tamit loolu la indi et lii dafay permettre artistes yi bu ñu génnee seen œuvre di ko jaay au niveau international tamit ñuy jaayaale environnement bi nga xamante ni ci lañu nekk ñuy jaayaale suñu milieu touristique yi nga xamante ni ci ñun moom lañ am quoi comme boo ñëwee fii Europe comme par exemple jox na benn dëkk boo xamante ni Espagne la boo ñëwee fii Espagne fii zones yi nga xamante c'est des zones touristiques boo xoolee état communication bi mu ciy def au niveau international mais c'est extraordinaire gars yi nga xamante ni ñoo yor secteur touristique bi c'est des centaines de millions yoo xamante ni la ñuy génnee pour promouvoir li nga xamante ni mooy seen zone touristique et artistes yi tamit en collaboration ak ñoom tey ci jàpp ba je pense bien que tamit loolu liggéey la boo xamante ni war nañ ci investir suñu artistes yi à ce que ñu jàpp ci Aïda looy xof may li mu la sànq est-ce que doy na si yow ak nit kese la question que je me pose ma dégloo Aïda Samb ma dégloo son bi est-ce que tamit doy na yow nit ngeen nekk rek yàgg rek nga takk si fi dem takk ko est-ce que loolu rek doy na quoi je pense bien que tey le thème du mariage war nañ ko jël au sérieux quoi artistes yi war nañ ci gën a wax suñu communicateur traditionnel yi suñu yenn acteurs yi war na ci gën a wax parce que lii mooy li Aby Ndour di wax rek li mu ragal mooy c'est buñ ci takk tey suba ginnaaw suba wala juróom benn weer yu ne tas na je pense bien que loolu c'est important te dañ koy faral di gis depuis ces dernières années avec cette nouvelle génération wala cette jeunesse d'aujourd'hui moo tax ma ni Aïda li mu wax looy xof c'est vrai nit boo nekk ak moom jarul ngay xof bu jotee pour nga takk rek jamal nga takki mais est-ce que tamit nga yàgg ak nit ki rek doy na pour nga jël ko soxna je pense bien que le mariage ci sama xel bu gàtt dañ ko war a bàyyi mu nekk loo xamante ni dafay ñëw tout naturellement comme niñ koy waxee carré et puis nekk ak nit ki rek tamit bu mu tax nga ñëw rek soobu ne da nga koy takk ak lu mu yàgg même boo jëlee décision pour takk ko sax prépare-toi à longueur d'avance mentalement parlant psychologiquement parlant prépare-toi à ce que boo ci duggee lépp loo xamante ni fekk nga ko ci rek nga xam ni yow tu t'étais préparé à l'avance pour mën a affronter loolu en tout cas chapeau à Aïda
Samb chapeau à Prince Art encore une fois respect à vous respectez la famille ma leen di jox di daje demain incha allah beneen chronique ak produit bi nga xamante ni dip génne na ko muy Kalifat ñoo def ci tamit jàngat bu daw respect à vous respectez la famille je vous